salaamaaleykum suñu mbokku téléspectatrice su Jama TV yi ñu ngi nuyu ñëpp ku si nekk si turam ak santam di ziyaare ñëpp waa di nuyu ñi nga xamante ne ñoo nekk ci côté diaspora bi ñi nga xam ne ñoo nekk ci sous région bi banlieue bi bàyyiwuñu kenn fépp foo xamante ne Jama TV yegg na foofu ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp bàyyiwuñu waa Wakam fépp fu kilifa diine ne fekk nañ la fa nuyu la di sàkku ci yow ñaan di nuyu ñi nga xamante ne ñoo nekk Wakam imam yeeg olema yi ndey ji réew bàyyiwuñu jaraaf yeeg ñëpp ñi nga xam ne ay kilifa lañ fi rek ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di nuyu suñu waa kër bàyyiwuma sama yaay bàyyiwuma waa kër gi yëpp di nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp ak képp koo xam ne mu ngi ñuy seetaan rek ñu ngi lay nuyu di la ziyaar donc tey nag lundi comme niñ ko daan defee à chaque fois émission nu daanu bu ñu ñëwee ci émission bi indi ak thème bu bees tey nag ñu am ci invité bu spécial donc mu ñëw ci émission bi war a joxe participation donc dinañ ko bàyyi mu présenté wu ci kanam ñuy nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ñuy teewlu fu nekk donc tey nag comme ni ma ko waxee rek professeur damay bàyyi nag moom mu présenté boppam donc professeur maa ngi lay nuyu di la ziar di la dalal ci Jama TV. ok Ndioufa asalaamaaleykum. waaleykum salaam. maa ngi lay fay di la ziar di la jox sa wàccuwaay. di la sant yi tamit ci invitation bi ñu invité tey. ñu mën a joxe ñun suñu participation it ci mbir mi ci waxtaan wi. man maa ngi tudd Seydou Sow. dëkk Wakam. en fait dëggante Wakam ak Dakar laa dëkk ñaari kër laa yore. dëgg la te maa ngi fay jaar leen ziar ñoom ñëpp ñaari soxna yëpp maa ngi leen di ziar. te tamit di jàngalekat professeur maanaam histoire géographie moom lay jàngale. fee ci lycée Mohamed Fadilou Mbacké lycée franco arabe. foofu laa nekk pour le moment. waaw ba ci kanam. macha allah di ngi lay ziar bu baax di ziar sa soxna yeeg xale yi. ñoo la gën a kontaan parce que invité nit mu ñëw teew rek wax dëgg yàlla amuñu sa fay. donc ñu ngi lay béggee bu baax di kontaan ci déplacement beeg teewaay bi di jégaluwaat Cheikh Tidiane suñu journaliste bi nekk fii wax dëgg yàlla waroon na fi teew parce que bokkoon na ci affiche bi tamit mais ay problème mu technique rek ñu jégalu bu baax Cheikh ci déplacement bi ba fii teewul ci émission bi donc Oustaz ñu ngi lay bàyyi yow it du ma la ne nga présenté wu ndax moom min nañ la nuyoowal laa lay wax. ndeysaan yow moom nuyoowal. ndeysaan macha allah salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam. mbokku jullit yi maa ngi nuyoo di ziyaara ñëpp nag jullit yi nu jàkkaar lool di safoo Jama TV kenn ku nekk ñoo ngi la fekk fa nga toog di la jox sunu loxo xol waaye di jiital ci nuyoo bi nag xalifa généraux yi ci biir réew mi. moo xam fu xalifa nekk rek yor sa ndono maam ñoo ngi lay ziyaara di nuyoot kilifa aada yi ci biir réew ak bitim réew di nuyu DC borom kër gi di ko ziyaara mais Ndioufa maa ngi lay nuyu di la fay di am kontaan ak mbégte di sawar pour ànd ak yow nu daanu di nuyu moom it sunu gan gu tedd gi it di jàngalekat nga xam ne mooy defarkatu nit. waaw ginnaaw bi sunu borom subhanahu wa taala pare ci nit ba pare daf ko jël jébbal ko jàngalekat kon jàngalekat formateur la moo tax am na benn bindkat sax bu wax ni mu ne xaw tuuti rek jàngalekat nekk yonent mu ne xaw tuuti rek jàngalekat nekk yonent waaw boo ko defee professeur Seydou Kane ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziara di la jox sa wàccuwaay di am kontaante ak mbégte lool ci ànd ak yow xam-xam bi nga xam ne indi nga ko pour bëgg koo partager ñun waaleykum salaam wa rahmatullah. Oustaz nuyoo bi rafet na ñu ngi rafetlu bu baax sa teewaay fii yow tamit waaw à chaque fois rek nii la man ak yow donc yàlla na yàlla gën a jàpp rek. amiin ndax itam defe naa nee naa defar rek moo ñu fi tax a toog. du gën a xam kenn du ëpp nit di nga invité sax koo xam ne moo la ëpp xam-xam. waaye dañuy jàngante daal. noonu laa ko mun a waxee. di nga invité koo xam da ngay jëlee ci moom. di jàngee ci moom di jëlee ci moom ay xalaat yoo xam ne doo ko sax foog. donc tey nag comme niñ ko daan defee à chaque fois. balaa may dugg ci thème bi ma nuyu yaa Awa Sow. sama tata boobu nga xam ne tey bu fi Seydou toogee moom moo tax ma koy ziyaare di ko remercier bu baax ci geste bi maa ngi kontaan bu baax jàpp na bu baax ci émission bi wax dëgg yàlla nuyu naa ko bu baax donc tey nag ñu ñëw def violence faite aux enfants nga xam ni ci wàllu bu ne lañ ci waxtaanee tey dama ci am ñaar ñoo xam ne buñ nee waxtaan mën nañ ci wax
parce que buñ ne jàngalekatu nasaraan ne jàngalekatu daara donc tey ñaari jàng yooyu defe naa moo am ci àdduna muy alxuraan ak nasaraan donc tey bu ñu teewee fii ñuy wax ci mbirum njàngale tamit par rapport ak xale yi fi jamono bi tollu léegi nga xam ne ku sañoon sa doom jàng alxuraan ku sañoon sa doom jàng école pour am lu mu mën a demee ci jamono kon tey ñaar yooyu benn mënu ci dem bàyyi moroomam ci ni ma ko foogee bokk ba tax na dama xalaat ni tey képp kuy jëli utijee xam-xam pour xam moo tax waaye du pour jële fa leneen te gis nañ ne temps yi suñu xale yi dañu bëri ñi nga xamante ne wax dëgg yàlla dañuy am ay ndogal yu leen di dab ci jàngukaay yi maanaam mën naa ne ci école bi maanaam mën naa nekkit ci alxuraan bi te ci alxuraan bi sax nag laa gën a taxaw parce que li tax ci école bi sax mën nañ ne yëfi àdduna la mais bu dee alxuraan lu nga xam ne tey daf ñuy topp ilaa yow mi diini ba foo dem mooy taxaw tey ku fi génnoon àdduna alxuraan lañ lay jàngal duñ la tegal musique moo lay accompagner foo jëm lépp lu ñuy def alxuraan la ñuy def kon foofu yaakaar lañ fa am léegi nag ana tey nu ñu mën a def ba xale di yàqoo foofu nga koy dégg du ma souligner ñëpp parce que am na ñu jàngale tax a jóg am na ñi nga xam ne def ci yow xalaat ak xam-xam rek moo leen tax a jóg mais du pour yàq mbir mi nag dafa nekk ñi nga xam ne ñii di yàq ak ñiy defar moo dafa bokkul ba tax na nag temps yi ñu ngi ci dégg lu nekk te c'est dugguleet daal thème bi ñu indi nag tey nekk ci violence faite aux enfants nga xam ne li ci gën a bon mooy violer xale yoo xam ne ay xale yu ndaw lañ nga leen di sàkku te seeni waajur duñ ko xam donc mais nag foofu damay bàyyi oustaz ñëw après ñu xool parce que tamit war nañ ci yeddaale waajur yi parce que nit ki booy bàyyi trop sa doom di ko suivre di ko topp bu jógee alxuraan nga koy xool peut-être amaana lu bari du ko dal te xamoo ko ndeysaan liñ naan à qui la faute daal moom dama xamul ci waajur yi la wala ci école bi la wala ci professeur yi la wala ci oustaz bi la mais jamono daal fi mu toll nii moom jaxasoo na trop ak loolu waaw Seyda waajur yi moom am nañ ci part de responsabilité parce que sunu boroom subhanahu wa taala mooy wax ni yéen waajur yi na ngeen moytul seen bopp safara mais na ngeen ko moytul seen jaboot yaa ayyuhal lazina amanu xuu anfusakum yéen ñi gëm yàlla xuu moytul leen anfusakum seen bopp safara wa ahlikum ak seen jaboot comme que ni ngay moytoole sa bopp di moytul sa njaboot pour bëgg ëllëg mu nekk ku yàlla gërëm ba tax nga yóbbu ko ca daara ja wala école ba buy dem war nga xam ci naka la demee waaye bu dikkee war nga xool lan la jële fa mu dem war nga xool yéreem xottiku na wala déet parce que dénkaane la sunu borom subhanahu wa taala dala ko dénk buy dem yaa ko waajal solal ko yére bu dee mag mooy solal boppam mais yaa koy jox paas mu dem gunge ko ba ci bunt kër mu leer la ni jël na kaar nga gis ndax mën na la ni maa ngi jàngi te mën na bañ a dem école ba mais nga gis ni jël na kaar bu àggee day bokk sa responsabilité nga woo directeur wala museem diw ba agsi na ci jàmm mu ni waa agsi na ci jàmm koy nga xam ne kon mi ngi classe foofu jàll na bu demee ba heure wàcc jot yenn heure yi boo ko toogee te gisoo ko lii la diine wax yoon jox la ko war nga laaj seen directeur est-ce que dañ ko piné wala parce que midi la war na wàcc lu mu tardé war na ak si midi et demi bu nee ba 13h gisoo ko war nga wootee laaj ndax directeur baa ko téye wala lan moo ko téye soo laajee mu ni quitté na fi depuis midi yi kon war nga xam ne am na fu mu jàdd dégg nga mais bu ak seet ba nuyu la bu nee tag digg rek war nga jàng xar kanamam parce que kanam dafa am lu muy jàngale ndax même jàngalekat dana wax ni boo duggee classe na nga liir kanamu xale yi di nga xam ki ndekki ak ku ndekkiwul di nga xam ki nga xam ci ay problème la nekk mën naa am papaam ak yaayam am na nu mu demee ba tax bi muy jógee école kiiwul ndax jàngalekat tant que amul lecture boobu nekkul jàngalekat boo nee tag ci classe war nga mën a lire da ngay am seetlu daal voilà su ko xool élèves yi kenn ku nekk di nga xam ki nekk en forme ak ki nekkul en forme mais ni ko jàngalekat di defee ci biir classe mais parent bi noonu la koy defee ci biir këram doomam wàcce na école ñëw nuyu na ko war na xool xar kanamam dina xam kii lu mu indaale lan la indaale am na solo ba xam dóor nañ ko dóor yu métti wala déet wala ba xam violence am na waaw kon foofu parent bi am na ci part de ñaari part de responsabilité buy dem ak buy ñëw kon parent bi bu fekkente ne xale bi muy ñëw jàngatoo ci moom ba xamoo lu ko daal ak li ko dalul dem ba dem ay weer wala ay at
kon parent bi responsabilité moo des. waaw man loolu laa amoon ci loo xam ne doon naa ko indi ci responsabilité bi ci war parent bi. donte ni den ñëw nag ki ni wooyee jàngalekat ndax moom la wala du moom. waaw ñu taxaw foofu en attendant. ndax waajur yi moom looloo ko ci war. professeur loo indi si li oustaz wax. waaw li oustaz wax daanaka moo am man daanaka dama ciy yokk sax leneen. oustaz c'est très vrai que ne responsabilité bi la première responsabilité incombe aux parents. parce que ñoom ci ñoom la yàlla jaarale doom jooju. si donc responsabilité première bi ñoom la incombé. mais est-ce que ñoom fexe nañu ba lien bi. liaison bi entre ñoom ak seen doom. taxaw waaw dëgg la. loolu tamit lu jar a jàngat. ci beneen fànn bi. bu ñu bàyyee booba ñu dem ci jàngalekat ba. jàngalekat ba am na part de responsabilité bi man en tant que jàngalekat. waaw dama naan pratiquement 75% des responsabilités de ces violences là. jàngalekat bee ko yëngu. waaw parce que jàngalekat bi li ñu ko sant. mooy lan moom mooy mu joxe xam-xam. mu joxe xam-xam moom mooy mu joxe savoir. waaw wala mu joxe savoir faire. wala tamit mu préparer gone gi. bu màggee doon responsable. si bu mën a préparer gone gi tamit ubbeeku ci wàllu xel. préparer avenir am. comme ni ma koy waxee souvent. repousser l'horizon de l'enfant. c'est-à-dire à chaque fois xale bi bu doon gisee nii. mu fexe ba gis-gisu xale bi yokk dëgg la. loolooy mission jàngalekat bi. mais jàngalekat bi bu demee bay violenté. c'est parce que wàcc na. wàcc na yoonam. lan moo tax mu wàcc yoon. mën na cee bokk yi tamit moom fa mu jógee. niveau de formation bi mu am. parce que avant ca njëlbeen ba nan lañ doon former jàngalekat yi. ci école normale yi la woon. école normale régionale gisu nañ fi ay William Ponty ñooña école normale régionale la woon. ñu jóge foofu la dem ci CFPP yi ak CFPS yi. man ci laa génn. ñu jóge fa nag dem ci EFI yi. jóge fa nag léegi CRFPE yi la. te ci foofa tamit fi ñu leen di former dañ leen di jàngal ñaari mbir ñaari matière dañ koy def ñoom ñëpp. mooy déontologie ak morale professionnelle. déontologie moom mooy lan moom mooy maanaam théorie des devoirs yow lépp li nga mënta def. lépp li nga war a def. sa digganteeg sa liggéey ba. da nga koy def da nga koy dawal moom la ñuy jàngal. morale professionnelle moom mooy yow nan nga mën a yan règle ak principe nga mën a respecter pour doon ab jàngalekat. loolu la ñu koy jàngal. léegi nag bu fekkente ni yow ba nga foofa loola. ñëw di doxee ni la waree. en fait li warut ni la neexee. lépp la ci dal yaa ko def sa bopp. loolu moo tax ma ne man en tant que jàngalekat. responsabilité bi nangoo naa koo jël. waaye tamit parents yi tamit nañu xoolaat seeni yarin. parce que gone ga ca kër ga lañ koy préparer. boo ko juree ba nuppi. xale ma wax la benn affaire kenn du ko yar ci ragal. ragal fajul dara. xale ba boo ko yaree ci ragal bu fekkente ni li mu doon ragal wala ki mu doon ragal dëddu na rek day def lu ko neex. xale kenn du ko yar également ci rus. parce que bu laaxoo bëtu nit ñi mën a def njombe xale ci benn fan nga ko mën a yore moom mooy jomb. nga teew nga bañ a teew keneen bañ a teew jomb nay def loola mu am jom. jomb bu indi jom. donc xale foofu lañ koy yore waaye bu fekkente ni yow xale ba da nga koo jur xont woggu solal yére bàyyi mu dem. xale dañ koy préparer avant nga koy jébbal jàngalekat ba muy bu arabe ba muy bu français ba da ngay préparer xale bi dañ koy préparer d'abord. boo ko préparer loolooy indi nag moom yow mu ñeme la bu la ñemee bu ñëwee kër ga lépp lu mu def lépp lu mu yendoo def na la ko wax moom mooy parents yooyu ñu naan dañoo bari wax. su ma soxna ci la xale yi dañu naan dafa bari wax. ay satu maa ngi koy nuyu de passage. xale yi dañuy dem ba naan kii dafa bari wax ak nii la mel ak elle est ngeen baal ma ci mot bi. elle est emmerdante. tant que nag waxuñ la loola. tant que sa ay doom déggoo ñu lay jëwee kàddu googu na la wax mais paa bi wala mère dañoo bari wax. waaye ñii dañoo bari lu ñuy kaas waaye dañoo bari lu ñuy toppatoo. sa rôle des na. dëgg la. parce que comme ni nga ko waxee noonu. tu as très bien dit. si xale bi bu ñëwee bu ñibbisee da nga koy xool ci bët. xool ci comportement ci doxalinam. ci jëfinam. ndax am na lu changé. ndax nii la tàggoo woon bi muy dem. bi mu ñëwee lu changé. comme ça nag boobaa boo ko abordé bu fekkente ni yow def nga ci moom loola. yooyee ma wax sànq. bu fekkente ni def nga ci moom yooye. moom booba lay am courage ne la ah man kat tey monsieur bi def maa dóor ba gaañ ma. wala tey kat oustaz bi lii la ma def. wala kii kat lii la ma wax dina ñeme. dana ko ñeme wax. pourquoi parce que yow def nga lien entre liaison yi war seen diggante. def nga ko ragalu la. rusu la. daf la def nawle.
xam nga li ma la. foofu la kii bi moo taxee noonu. bon jërëjëf. macha allah macha allah. jërëjëf en tout cas li nga indi moom wax dëgg yàlla ku ko dégg xam ne boo ko déggee xam ne si dëgg rek la ko teg ndax itam lépp ci base bi si waajur yi la comme ni mu ko waxee première base bi ñoom la mais da nga siy gis koo xamante ne waajur boo xam ne moom tey bu indee doomam ba inscrire ko école keroog lay gëj ci école bi dootu fa jaar xamatul ci élève bi dara donc doo contrôler ban heure lay wàcc ban heure lay dugg man dama yaakaar ne peut-être yenn yi di am yëpp après ñu koy yéex a yëg ci loolu la parce que tam boo dee bàyyi sa doom xel contrôler comme ni nga koy waxee à chaque fois buy dem am jotam tuuti mais bu dee nag parent boo xam ne moom bu jëlee saagam dem xale bi dem donc buñ fiy dajee ji heure boobu fekk xale bi dem cours du soir wala balaa ñuy gisee nelaw na bu xëyaatee noonu week-end yi yow doo am jotom yaa ngi ci xew yi wala yaa ngi ci yeneen programme yi foofu nag professeur loolu day am inconvénient pour mën a yar xale bi ci yar bi nga bëgg te tamit li nga wax am na solo nit da nga koy yar ci mu jomb ndax boo jombee def dara saa boo naree def dara sa xel day jomb mais ñun des fois li ñuy dal mooy am kersa su suñuy dañ lay ragal ba xaw ma nan laa ko mun a waxee tey jii dañu war a dem ba nga xamante ne ñun suñuy doom dina confier wu ci ñun loolu dafa am solo parce que gis nga ñi ñuy violé ñëpp su fekkonte ne tey am nañ yar bi nga xam ne lu ñu leen def ñu mën a ñëw wax ko seen yaay wala seen papa du metti mais dafa am ñoo xam ne dafay am diggante waajur bi day am benn barrière boo xam ne xale bi day ragal a wax tey yaayam ne ko lii lañ ma def wala mu ragal ko wax papaam donc mu am na xale yu dundaale nag lu metti loo xam ne mu ngi leen di dal te ñuy dund ak moom nag ak seeni waajur ci benn kër te kenn ñemew ko wax gis nga viol nekkul école ba rek wala ci alxuraan ba rek sa biir kër sax dañ fiy violer nit parce que mun nga nekk ak koo xam ne xamoo ko fekk yaa ngi ko wóolu ak say njaboot mu ngi def naka su dul noonu xale yi te yow kooku gëm nga ko gëm goo xam ni bu xale bi taxawoon ne la kii moo ma def loolu nga ne da koy sosal te yooyu yëpp war ci ni nga yare xale bi la ba nga xam ne tey oustaz war nañ mën a dem ba xale bi nekk koo xamante ne tey lépp lu xew rek soo toogee war na la mën a wax ne yaay lii dal na ma yaay lii nangam nga xam ne lii dëgg la su fekkee am nañ jotam sax parce que am na ñu amul jotu déglu seeni doom si dëgg la c'est très important Seyda maa ngi ñëw ci yow li nga xam ne solo quoi ndax parents yu bari tëlun doom yet nag it merci parce que bu fekkee yow yaay jëkk xëy xale bi mën naa am 6 heures ngay jóge sa kër wala ay 5 heures et demi bala ngay ñëw 20 heures et quelque mën nga fekk xale bi nelaw am na parents yoo xam ni amuñu jot pour seen doom waaw looloo bokk na ci kii bi mais professeur dafa laal lu am solo loo xam ne même alxuraan la ndax dana xale bi bu mu la ragal xale bi bu mu la rus mais loolu texte alxuraan la yàlla ma ko wax même jullit bi waxuñu la pour nga ragal yàlla naa ragal pour bañ yàlla duma ma déedéet amal jom mooy fi sunu borom subhanahu wa taala jaar ak yow jom jooju moo lay pousser pour nga nangoo def li yàlla digle amal jom ndax fi yàlla jaar ak yow nit la ko fa mu dooree ba nga dem ba mën a dox dem ba mën a wax yàlla jox la ay moyens bis boo demoon ba bëgg def naka sulu noonu rek sa jom bu fekkee nitu jom nga rek sa jom dina xalaat fi sunu borom jaar ak yow de li muy tere waroo koo def pour wax ni maa ngi ñëw ci li mu ni xale bul ko ragal woon ndax bu la ragalee bu la gisul day def dëgg la waaw rusit bon bu làqutoo kenn gisu ko day def mais fexeel ba mu am jom parce que jom mooy pousser nit ki ba même dafay avancer sax effectivement xataa jàng xale bi bu amee jom danaa duma génn 5 première bi fi na am na xale yoo xam seen note bu wàccee da ngay gis ñu jooy kooku ko am jom a koy def dafa am jom am na lu ko yëngal seen note bu wàccee seen devoir wala daa gis mu jooy mais léeg-léeg nga jàkkaarloog élève note bi du baax ngay wax ak moom muy reetaan nga xam ne kii amul jom wala du ko déranger sax nga xam ne kooku amul jom mais jom bu nekkee ci yow de moo lay pousser ba da ngay gën a avancer ci kanam moo lay xëccit ba da ngay sori lépp loo xam ni safaan la ndax da nga koy rus da nga naa jomb naa ko mooy jomb naa ko waxu ragal naa de da nga naa jomb naa ko jomb googu mooy tax di jaamu yàlla loolu yàllaa ko wax même nit it sax noonu yaayu la si na am ittaqullaha firikat yi nga naa ragal leen yàlla déedéet am leen jom am leen jom seen diggante ak yàlla
boo moo lay dugal pour nga jaamu yàlla bu foofu jàllee yaa ngi noonu ñu ci bari formé tunu leen dañuy dem këfi ci mbedd mi rek di ko dugal ci biir loolu mag ñu baax ñu wax na ci bari na ku ni woowee jàngalekat mais du jàngalekat parce que jàngalekat du violence dafa raaxaloo ci biir sol mbubb ma waaye doonu ko parce que xam-xam ci bopp lay nekk te ku nekk li nga xam ngay tari nit ki bu taree nag sul noonu rek parce que loolu la xam loolu même suñu borom wax na ci ay alxuraan mag ñu baax ñi bind na ci ndax Cheikh Ahmed Bamba radiyallahu anhu ci téere bu ñuy wax masalikul jinaan mi ngi na fal ilmu laa bi kasri riwaayati bal innahu nuurun nee na xam-xam du lu ni nettali rek naa diw nee na diw nee na xam-xam leer la lumière la bu nekk ci yow boo xam ni da pour moo lay niital nga xam fi ngay teg sa tànk ba tax doo violence Cheikh Ahmed Bamba loolu wax kon du koy làkk nii rek ay arab wala kuy tari ay sóoraat wala kuy làkk français ñu ni kooku jàngalekat la déedéet nee na du lu ni nettali leer la kuy nekk ci bopp moom loolu wax mu ne bal innahu nuurun lumière te lumière nag daf lay niital dégg nga bi ci des moom Cheikh Ahmed Bamba demaat na ba ci biir mu ne ki nga xam nit ñaa ngi koy wooyee borom xam-xam muy lan sol na mbubbu xam-xam jaxasoo ci biir mu ni du kooku du borom xam-xam doon tam peeg na fànn yëpp ina lesina lam yaxsa bi rabbil alamina laysa bi alimin wala afnal fununa nee na ina lesina ki nga xam ni lam yaxsa ragalu rabbil alamina borom addina bi nee na laysa dunul bi alimin du borom xam-xam ñu ne ko mais pourtant moom man day liir lu bari mu ne wala afnal fununa doon ta peeg na fànn yëpp taxul mu doon borom xam-xam dégg nga Seyda ñi ni waxi jàngalekat duñ ay jàngalekat jàngalekat du violence jàngalekat du violence dañ cee raaxalu ci biir te comme ni nga ko waxee nag amutoon formation loolu moom même état am na ci part de responsabilité état am na ci part de responsabilité xam nga Cheikh Ahmed Bamba loolu la wax ku mel ni Seydi Hadji Malick moom it indi na ci nee na xam-xam lu dul ni di li nga jëf rek loolay xam-xam nit ki li mu def loolay xam-xam nit ki li nga jëf loola nga xam fekk du sa ilaa yow nit ki mënul joxe lu mu amul dëgg la ak caay-caay nga am ak caay-caay nga joxe moo nekk ci yow wax nga dëgg de ku ne li nga am rek ngay joxe moo tax Seydi Hadji Malick mu am na mu ne mala ilmu si wala si omi la xam-xam kat mooy nit ki la mu joxe la mu pratiquer li mu jëfe loolay xam-xam xale boo ko joxoon 1 plus 1 mu war laa jox 2 bu la joxee 3 mooy li mu xam la la jox boo xaman 2 da koy def xam li ci bopp bi mooy leen 3 ci nekk mu jox la 3 kon ki jëf li ci moom la jëf kon bu leen kenn wooye ay jàngalekat wala ay sëriñu daara dégg nga te même yooni sunu borom subhanahu wa taala xam nga indi naa la waxu Cheikh Ahmed Bamba indi la waxu Seydi Hadji Malick même sunu borom it moo jëkk a wax nee na ñi nga xam ni peeg nañ lu baree bari te duñu ko jëfee mi ngi mel ni mbaam animaux bu yàpp ay téere ay livre benn fas nga jël ay livre gàcc ko livre yaa ngi ci kaw waaye pratiqué wu ko loolu texte alxuraan la masalul la siina misaal yi nga xam ne xumilu tawraata jàng nañ téere yi mooy manes nañ koo tari su ma lam yaxmilu mais pratiqué wunu li téere yi digle moo xam français wala arabe pratiqué wunu ko dëgg la mu ne ka masale ximaari sunu borom sax moom da leen joxe comme mbaam au lieu que mu misaal ko comme fas sax xam nga fas sax xaw na kii mais comme mbaam mu ni ñooñu comme mbaam rek parce que mbaam jëlal téere yi nga yeb ko nii téere yi tege ci kawam mais amulu ko ci njëriñ waaw pour ma taxaw foofu ba ci kanam mais en tout cas dans la kul xaalin ñu ngi wootee jàngalekat doonunu ko dañoo raaxaloo ci biir moo xam ca français ba la moo xam ca arabe ba la moo xam ba ci sëriñi daara yi ñii ñu ne ay sëriñi daara lan doonunu ko waaw jàngalekat dëgg wala sëriñi daara dëgg du violence waaw ñu taxaw foofu ba ci kanam nangu naa ko mais balaa ñuy continuer ñu dugal numéro bi nga xam ne am na ñu nekk ci ligne bi bëgg a participer 78 116 82 38 képp ku bëgg a woote boo xoolee ci écran bi sax dañ ciy bind numéro bi donc nga mën a dugg participer ci émission bi 78 116 82 38 donc Oustaz professeur comme li Oustaz wax rek ci lay ñëwaat mais comportement jàngalekat ak élève naka la war a mel. voilà jërëjëf balaa ma lay tontu ma ñëw ci rebondir ci oustaz li mu wax léegi nit ki loo jàngut. mën na koo tari. doo doonul taalibeem daal doo doon sëriñam. mooy li nga wax léegi nga ni jàngalekat ba. bu violent ba
bi ñuy wax jàngalekat. waaw duñ ko tuddee. voilà fekk du moom. du moom oui non. voilà kii rax ci mbir ma. fekk du moom. kooka da cee rax. wax nga ko léegi. te tamit jàng ko. loolu moo tax loolu la wone. parce que loolu la nàmp. si loolu lay tàqamti ko. su ma ñëwee ci yow jàngalekat ni mu war a mel ak élève am dafa war a doon kilifaam d'abord foog mu ëpp ko xel. foog mu sutee ko fenn fi ba gone ga naw ko ci. dëgg la gone ga da ko war a naw. doit être un exemple. parce que jàngale mission la. te mission boobu suñu borom du ko teg ci n'importe qui. sacerdoce la. sacerdoce mooy li nga xamante ne lii yow da nga ko yàlla dala ko teg. yàlla dala ko nattoo. voilà yow mënoo def leneen lu dul loola. mooy suma genre gii. man tey boo demoon sàmmil indi nga coow. waaw pël laa waaye mënuma sàmm. boo demoon bàyyi tamit. indi nga coow. jàngale dong laa xam. parce que dama koo bëgg. su ma xol la ne yàlla moo ko def suma xol. donc nag moom dong laa mën leneen mënuma ko. donc sacerdoce boobu fekk yeggoo foofu la yow jàngalekat ba. defe naa ne doonagoo ko. dañu koy jiiñ waaye nekkoo ko. te boo ko doonee it da ngay dem ba yóbbaale élèves ya sax parce que da ngay tax élèves yow li ngay jàngale ñu bëgg ko. te élève bu bëggee museem wala bu bëggee professeur am ala kulli haal foog mu bëgg li muy jàngale li mu koy jàngale parce que bu koy jàngale day teewlu day déglu li muy wax. te bu génnee aussi dafay bëgg a roy ni dafay bëgg a roy ni. kii ni professeur boobu ni jàngalekat ba. comme ñun ni ñu doon royee suñuy monsieur yi. maa ngi ciy fàttaliku monsieur Diop. fee ci buy son Mamadou Diop. moo ma yoroon CM2. maa ngi ciy fàttaliku Ibrahima Sow. moo ma yoroon bi ma nekkee CM Okam ñu ngi fii ñoom ñëpp Okam. maa ngi leen di fàttaliku. parce que dañ maa marqué. cette exemplarité. xëy na sax loolu moo tax yàlla def moom jàngalekat. jàngalekat donc dafa war a doon xarit ak ay élèves am. élèves yi dañ ko war a nawloo mais moom it xaritoo googale du lenn lu dul xiir leen ci yoon wu jub xiir leen ci lu baax waaye mënul utiliser xaritoo googu wala naw googu élèves yi naw ko mu foog ne mooma déedéet du moom de. xam-xam bi yàlla def ci mooma. foofu nag li ñuy def erreur parce que da ngay taxaw ci kanamu élèves yi wax ja set wax ja neex gune yi nga foog na yow a. nga ne kon mën a. fekk du yow. xam-xam bi yàlla def ci yow la moom la gone yi naw. donc nag yow la moo la war la mooy sa première mission. moom mooy nga jël gone yooyu naw la. à travers xam-xam booba nga joxe. nga yóbbu leen ci fu baax. ci yoonu njub. nga ne leen nag nii la war a demee. nii la war a demee lii waroo koy def lii nga war a def lii nga complété lii seen waajur war mënoon a def. su ma delloo si ci kër ga. waajur yi ne nga léegi amuñu temps wu xale yi. amuñu temps wu xale yi. pour lan parce que ñun ñëpp ñu ngi daw ci gannaaw bii. koom-koom bi bu ñu xëyee bu ci suba ba ngoon ñoo ngi daw fan la ñu mën a lijjantee benn 5000. benn 10 000 benn. moo ñu tardeel te lii am na solo de naam parce que moo ñuy dundal ak yooyu waaye man gisaguma kenn ku ne doyal naa. am naa xaalis doyal naa mu tëdd nelaw professeur kenn du ko doyal. gisaguma ko non Diouf mi nee na doyal na bi. déedéet xaalis moom. yow ñi nga gën a bëri la sax ñoo ko gën a bëri. mais yow waxan nga ni doyal nga ay jamono. xaalis non doylu naa rek mais doylu ma. kon damaa juum ko dama jàppoon da nga ni doyal naa. doylu naa rek. doylu rek waaye kenn mënul doyal ci xaalis waaye rek mën nañ cee doylu. mën nañ cee doylu donc nag voilà loolu moom mooy comportement wu jàngalekat par rapport à son élève wala à son étudiant. mais professeur waaw mais yow bi ngay wax nii soo ko amul doo mën a fay école doo mën a fay location. d'accord est-ce que kon du jaaduwul ñuy dem di ko xëy di ko wuti ndax buñ ko wutiwul. waaw nan ngay mën a fay école. waaw loolu question bu baax question bu baax waaye nag ndax ngay mën a fay si école ndax dañu moom ñun dañuy wut bii ba tëluñu xale yi. voilà mais bii nag soo ko amul xale yi doo la mën a jox añ